dal leen ak jàmm ubbil yéenekaay bi di teral nag la mu xëy dikkal naka maanaam ma daal waa fi nga xamante ni mooy waa DGID naka teraluñ dara seen directeur ndax syndicat bi ëmb liggéeykat ya naka ak administration fiscale naka dal dinañu yëkkat seeni kàddu la ñuy ñaawlu rek mooy anam ba nga xamante ni noonu la seen directeur di doxalee loolee nag la ñu ne naka duñ ko bàyyi benn yoon mu jàll faaw rek mu amal mbir mi ca yoon looy tax nag ñoom daal dee addu tey dànkaafu seen directeur boobee la indi nag ay ngalti foofee naka ca kuréel gi ñu duppee DGID le quotidien yéenekaay addu ci leneen moo di gisee que socialiste victoire yooyu askan ci Dakar l'élégance de Cheikh ak Khalifa nommé nag la ko duppee mu ne nag c'est le président Khalifa Sall qui a gagné Dakar nee na nag ñoo ngi waxtaan boo xool nag si war a def rek bu dajale waatu famille socialiste foofu ca diwaanu Dakar en tout cas mu ngi bëgg a yéex de Sud Quotidien dikkaat ci protocole d'accord avec état bu Sénégal ci njàng meeg njàngale mi ak année scolaire bi nga xam ci jamono ji nag daal dinay tàggatee bu baax syndicalistes yi nag jamono ji nag ñoo ngi en viril nag noonee la ko duppee G7 nag jamono ji nekk ci wetu implosion CUSEMS ak SAEMS ñoom nag gardé nañu cadence bu baax a baax ndax yeneen ni naataangooy nag yu si mel ni CNC CELS UDEN CELS SA ak CNLS nag ñoom nag bàyyi nañu grève bi waaye itam di leeral rek anam bi nga xamante ni noonu la ñuy taxawee di seen position G20 nag de dina 5e plan d'action mardi bile nag grève totale mercredi ak jeudi itam naka noonee loolee nag ngeen mun koo jàngee ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ba tey ci biir yéenekaay boobu de source a ak wàllum politique nag ngir rek surmonter jafe-jafe yi nga xamante ni moo lalu rek ci élection bureau municipal bu Guédiawaye nag 14 adjoint nag bureau municipal boobee nag bu Guédiawaye niki ëllëg ak jàmm lañ leen daal dee convoqué ngir ñu amalaat loolee wat nag sortie de crise proposée ndax ci jamono jooje moom ba saa si tembe mairie ville bu Guédiawaye amagul la nga xamante ni moo di bureau municipal tax ba ñu ko bëggoon a voté dafa mujjee woon ci ay xët-xët le mandat yéene kay ak héritage Moustapha Niasse waa diaspora moom ka ñu gis rek ngir mu doddu leen rek moo di Alioune Sarr moom la ñu gis naa moo fi mën a wuute rek ki nga xamante ni si moo di Moustapha Niasse actuel président assemblée nationale bu Sénégal Walfadjri quotidien di kat njabootu libéral risque yi nga xamante ni si parti démocratique sénégalais nag moo ngi koy amal ndax si jamono ji est-ce que bu ñu gisee waate ak APR amul leneen loo xamante ni si war na see mun a gàllankooral parti Abdoulaye Wade boobee lu mu ci doon ne ci biir yéenekaay bi en tout cas fësal na bu baax a baax li nga xamante ni si moo di ay risque te mu war a lalu rek di ndodd waa parti démocratique sénégalais enquête yéenekaay xëy enquête boo gis rek dérapage yu bëri yi nga xamante ni gis nañ ko ci wàllum diine gi am Sénégal nee na la cohésion en danger ndax si jamono ji nag seenu dëkkaale ak yeneenu diine yi nag si jamono ji nag menacé wu na bu baax a baax ndax sorti woo xamante ni du benn yoon du ñaar yoon ñu koy amal waaye naka saasu ne naka ñuy dëkkee jéggalu rek yéenekaay bi ne naka amul leen loo xamante ni tiire nañ ko si ay leçon ci fi mujjoon a am Walf TV nag si jamono ji naka dañ ko mettre en demeure Imam Sall dina yëkkati ay kàddu ngir rek jébal loolee nga xamante jot na koo yëkkati docteur Pape Masserigne Sylla di socio anthropologue naka nee na daal dissidence wahhabi si nag ñoo ngi gagné du terrain bu baax a baax l'évidence yéenekaay dikkaat ci leneen te mooy transhumance débauche trahison délocalisée noonu la ko yéenekaay bi duppee ndax si jamono ji naka ku waay fu waay tooy rek gaa yaa ngi fay daal ci biir yéenekaay bi nag nataalu Bamba Fall bés fa lool Imam Sall retiré na naka fourdu yi nga xamante ne moom la daal dee tegoon ci kaw église bi jéggalu la def gannaaw bi mu waxee nag ay kàddu yu ñaaw yëkkati ko jëmale ko rek ci waa jàngu bi critique yéenekaay ne 100 milliards aux enseignants quand l'avoir explique le savoir à l'école nee na le syndrome des enseignants alimentaires noonu la ko duppee nag 5e plan d'action de 3 jours successifs le G20 tente le diable bés bi le jour dëkkaat ka ci njàng meeg njàngale mi ne G20 G7 G5 les germes de la division jiw bi nga xamante ni nag moo anara indi nag séparation seenu xajale nag yéenekaay bi xëy na koo fësal ndax ca Thiès Rufisque ne nag CUSEMS ak SAEMS nag ñoom bëgg nañoo delluwaat ca classe seenu leader prononcé nag ni ka arxames jile G20 nag si jamono ji nouveau plan d'action la daal dee teg rek tuwaay nag di addu rek jëmale ci kaw G7 mbir maa ngay nar a pëccoxoon Le Soleil yéenekaay ne na accord gouvernement syndicat d'enseignants SAEMS ak CUSEMS nag nikitee ji la ñuy signé su ko defee nag ñu mën a tegani ngandaay dem ca école ya dem jàngi tàggat yaram stade yéenekaay nag dikkaat ci jéego yi nga xamante ni si moom Edouard Mendy gaynde Sénégal yi mu ngi koy def si jamono ji gannaaw bi ñuy jongante ak ñoom waa Liverpool def na fa ñaari arrêt yoo xamante ni si daanaka moo jommal ñu baree bari foofee ca Angleterre jamono ji nag Edouard Mendy yéenekaay bi ne ay bidéom nag moo dal dee tàkk Mané Mendy ak Salah un jeu à 3 Sadio Mané défend son titre contre 2 coéquipiers ñoom ñëpp naka ca Angleterre war a jàmmaarloo ngir rek jongante li nga xamante ni si moo jëm ci barrage yi lu mu ci doon lu ne naka suñu làmb Arona Sall sur la revanche du 27 mars pour combattre Bombardier waaye naka moo ngay dànkaafu Eumeu Sène bu baax a baax nee na nag warta imposer li nga xamante ni si moo di xeex lu mu ci doon lu ne nag combat la boo xamante ni lu ne mun na ci am ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg